بالله من الشيطان. الدرس الحادي عشر. نحن نون في غرفة الدرس نونغي نيك ci chambre leçon bi bu njëkki wasfuha melaw chambre leçon bi indaha naka moom xurfatun chambre la waasix bi aji yaatu na duxulu danoon tàbbi ilayha jëm ci moom min baabin jaari ci ab bunt kabirin bi aji rëy laxaa ñeel na ko arbaxu nawafisa ñeenti fenêtre saqfuha plafond bi mooy xaddam bi murtafiun aji yëkkatiku la arduha suufam sa mu ballatatu luñu karo la judraanuha ay miiram mu zayyanatu luñu rafetal la bi rusoo mi ci ay dessin yudhi'uha dana ko leeral misbaahun ab lamp kahrabaa'iyun bi ko jug courant nee na néeg bi ñuy jànge néeg bu yaatu la bu di dugg ci bunt bu yaatu bu rëy la ñuy jaar néeg bi am na ñeenti fenêtre plafond bi dafa yëkkatiku mooy néeg bi dafa am taxawaay bu baax suuf si dañ koo karo miir yi dañ koo rafetal ak i dessin am na lampe courant boo xam ne mooy leeral néeg bi ñuy jànge amalu naa sunuy jëf nag bu nekkee ci biir ajlisu danaa toog xalal maqxadi ci kaw bang ba adaxu danaa teg kutu bi samay téere fii tabaxatin ci ab tegukaay xase bi yet bi ko dénk yajlis dana toog yajlisu almuallimu meetar ba xalaa kursi yin ci kaw ak toogu fawqa min barin ci kaw lu mel ne ab tirbin xase bi yéen bu bàyyi ko ci dénk wara ab taawilatin ci gannaaw taabal kabiratin bi aji rëy nee na su ma agsee damay toog ci banc bi jël samay téere teg ko ci tegukaay bi nga xam ne dañ ko liggéey ci bu waa muy dénk maître bi bu agsee day toog ci ab toogu bi ñu ngi ko teg ci fu xaw a yëkkati gu mel ne minbar xaw a mel ne tirbin waaye ñu ngi ko liggéey moom minbar boobu ci dénk su ko defee danay tiim nag moom jàngalekat bi taabal ju réy réy kataba bind na xaadilun xaadil xalal law ci kaw tableau ba bi tabashiri ci ay kere maxa farna maa la nga xam ne kataba bindoon na ko bil isfan jati ci éponge xaadil daa jël ay kere bind ca tableau ba jël nag éponge fare ko lam bindoon ashur wal xawaatif waxe bu danaa sopp xurfata safi sàmbaru classe ba ataxallamu danaa jàng fii xaa ca moom indaha naka moom baytiya mooy sama kër attaani ga aj ñaareel man ngaa firee baytiya sama néeg attaani waaye dañu faral di firee baytu ñoom jublu ci kër gu mat sëkk waxaa bibu danaa sàmmonte xalaa ataatil xurfati ci mëbali sàmbar ba li yàkkoon ngir mu nekk nazifan di aji set su ma nekkee ci néeg bi ñuy jànge damay sàmmonteeg mëbali bañ mu taq mu عليه أفضل الصلاة